parce que gis nga Sénégal boo yeewul dan lay usaare daf la am dof chaque jour moom laay wax ñii nga xam ne nii dañuy dëkk di saaga Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngi ci erreur bu ndaw bu rëy. Abdou Nguer mii fa mu nekk kenn mënalu ko dara gis naa Sarr borom Allemagne gis naa ko muy def vidéo rek daan day kii Ousmane Sonko yooyu bu ko Abdou Nguer bu ko dara jotee mais gis ngeen nit ku nu fay sa bor nga mer rek dafa fekk la nga leble baaxul. parce que man Macky Sall laa bëgg Macky Sall laa àndal man Macky rek laa bëgg nag mais ba fiy gouvernement Macky di nekk c'est la même chose ngeen doon def jël ay nit di leen jàpp di leen tëj ci kaso bi di leen buntu xataal di leen xañ seen liberté du nu génn du nu am kii du nu tukki du nu def dara loolu ngeen di subir instant bi mais loolu moom ngeen fi nekkee woon rek léegi instant bi benn Macky Sall bu demee yoonam génn Sénégal ministre yi daw yow waroo nekk xaju kenn buy taxaw ci ay télé di attaqué naan Mame Ndiaye Savon mu góor Mame Ndiaye Savon mu jigéen di saaga ay ndey di génne ay information yoo xam ne nii ña la koy waxloo sax ñemewuñ ko wax pour lan 500 000 bu lay may ak 1 million dañ lay dugal parce que prison bi 1 million mënu la faa génnee te ku ne xam ne Rebeuss na mu mel chaque jour ma leen koy lancé di ko wax Cheikh Abdou Nguer yàgg naa koo wax ne ko yii moytu ko léegi nag mu continuer man xamoon naa ne Abdou Nguer fii lay mujj métti ma woon de parce que lii mënut a continuer ñii naan ko dafa am ñaan daa am ñu koy protéger kenn protéger wu ko bisam moo jotul woon maanaam yàlla bu nam mooy ci yow dara te jotul kenn mun tax ba mu am manoon naa saaga ndey président Diomaye ak Ousmane Sonko sax ñu baal ko ci loolu bañ ko tëj parce que bis bi jorugul mu def am kasaata bu ndaw ci keneen koo xam ne nii saaga wu ko lu tuuti la ñu jëlee ko ci loolu tëj ko ci kaso bi pourtant defoon na lu gën a garaaw mooy saaga Diomaye ñu bàyyi mu sedd parce que bis bi jotugul maanaam yàlla dafa fu mu lay xaar nekkul ne da ngay def dara rek mu dem déedéet bis bi jotugul du dëgg léegi nag instant bi Abdou Nguer a ngi ci kaso bi kan moo ko fay génnee Macky Sall mënu fa dara ñi ngeen yaakaar mënuñ sa dara ni àdduna dafa am nu muy doxee nit ki da ngay am yar nga am kilifa man gouvernement Macky Sall ba mu fiy nekk man dama daan xas Ousmane Sonko naan moo def lii Adji Sarr moo ko def lee mais man nag moom musuma saaga ndeyam man moo wax dëgg yàlla yaayu Ousmane Sonko moom ak baayam musuma ko saaga man du ma saaga yaayu Ousmane Sonko du ma saaga papaam waaw man du ma def loolu man politique bi yaay bokku ci papa bokku ci mais moom ci jëmmi boppam daan naa ko xas di wax ci moom ak naan moo nangam taan Adji Sarr moo nangam taan Adji Sarr ba ma xamee ne ñun wàcc nañ gouvernement bi amatul accès ci biir gouvernement bi jeex na ñeneen ñoo géré dama gàdd samay responsabilité muus téye sama bopp réglé yaru nag boole ci bàyyi leen ñu liggéey ak doxal lu nu def ci lu doxal baax na su baaxul baax na su baaxee baax na man noonu laa tooge mosu gis nga mënu faloo ba tey gisu leen wax leen dara yéen ngeen di ay dof nag continuer ngeen xam ne amatu leen pouvoir ñàkk ngeen lépp continuer di saaga Sonko di saaga Diomaye di wax ay détails ci kaso bi rek parce que amu leen xel ay dof ngeen ñu leen koy def loolu sax ñu mun ko def parce que wéru leen da ngeen a feebar barke Serigne Babacar Sy wéru leen da ngeen a feebar yoo xanaa nit ki sax boo koy défendre day fekk mu mën laa jariñ mais benn 500 000 1 million bu mu lay may pour ngay saaga Ousmane Sonko mais loolu da yëfu dof la barke Serigne Babacar Sy yëfu dof la parce que amul leen intérêt ndax nekkutul ci gouvernement bi ba muy neex man mii dama daan ànd ak Macky Sall di wax ci moom di ko défendre parce que da ngay gis benn ministre mu yëkkati 10 000 euros jox la ko 15 000 euros parce que day kontaan ci li ngay def mais loolu 15 000 euros 10 000 euros xaalis la 20 000 euros xaalis la vidéo rek boo leen ko jëlee dugal ko mën na nga cee gagné plus de 30 000 euros ñi ngi au pouvoir mais yow nekkoo pouvoir jóge nga fi amatoo accès amatoo dara nga topp Ousmane Sonko rek ak Diomaye di saaga ak di wax lu ñaaw ci télé yi ci kaso bi nga jëm nii rek ngay mujje te kenn mënu la faa génnee nag kenn bu dee maître El Hadji Diouf ngeen yaakaar ku mu défendre nga dem kaso
mu sa gagné projet. nekk leen ay nit ku leen saagaloo Ousmane Sonko ak Diomaye nee leen ko mu teg yaayam wala papaam mu saagal ko. ku leen sant ngeen attaqué gouvernement bi fi nekk na indi yaayam ak papaam ñu attaqué ko wala ay mbokkam waaye ngeen nekk ay dof. yow nag fils de Macky gis naa la ngay woo Pape Cheikh Bara Ndiaye di ko saaga te yow sama xarit nga sama waay nga. wax naa la ko nee naa la wàññil loolu parce que xam nga lu may bañ ëllëg ñu découvrir say jabar ñu nga ne man maa la boole. te man wax dëgg yàlla ñu bëri dañ may laaj ma ne leen xaw ma na te pourtant xam naa la bu baax xam fi nga dëkk fréquenteeg yow yor say photo jabar yor say doom yor sa mag xam ko ñu seq lu bëri mais boobu ba tey maa ngi téye nag man kenn gars yi bu ñëwee ci man sax damay mën a xaw ma la mais am na yoo xam ne dafa ñaaw. gis naa la ngay woo Pape Cheikh Bara Ndiaye di ko saaga ndey ñaaw na trop wax naa la ko nag ci audio man moom bu dee man moom kenn du xam yow yaay kan parce que man du ma def loolu kenn du xam yow yaay kan kenn du xam sa jabar kenn du xam say doom man loolu du ma ko def parce que bu dul dara sax am na lu du séq maanaam am na lu dox suñu diggante bu dul dara sa mag ku baax la am na fu du séq donte pare saa yi moom day fen ci lim lay wax mais nit ku baax la comprendre nga mais yenn yi bàyyi ko éviter ko nekkul lu baax éviter ko parce que bis dina ñëw parce que Sénégal dafa doy waar. Sénégal daa doy waar parce que ëllëg di nga war a dem Sénégal même bu dul aadama moo lay kalaate sax wala ñeneen dina am ay nit yoo xam ne nii dinañ xam sa jabar wala ñu xam yow la kan léegi nga am problème nag pour war a dem Sénégal ak dugg ci ay détails ak yooyu moo tax yooyu mën nga ko éviter yooyu du yëfu nit comprendre nga waaw am na loo xam ne nii naa sul du dëgg waaw léegi nag gars yi maanaam li ma leen bëgg a wax ba bëgg leen ko wax mooy gis nga nit lu ngeen mënti moytu ci àdduna rek moytu leen ko saa àdduna dafa doy waar de life bi dafa doy waar te dafa gàtt waaw tey jii boo fi nekkee di def ay kasaate ba dee nii sa digganteeg bàmmeel ba la ciy xaw ak yaa ngi dégg sa digganteeg yàlla du fa fekk kenn ku nekk sa bis nag nga am aadamu rek ak yàlla ak malaaka yaak lim daan def ci kaw suuf yow mii ak yàlla ak malaaka yaak li nga def suñ suuf kenn du tal kenn yaay du tal doom du tal yaay taatu neen ñëpp la di sol taatu neen ñëpp ay maase tolloo ay at amul yaay amul papa kenn magul kenn te ku nekk nag sa bopp ngay tal amul dimbali maak damaa jébbali woon ci sëriñ bi ak déedéet sëriñ bu ne la mën na laa dugal àjjana boo ko jegee bu mbéj mi jë xoolal boo ko jegee xàccal sa loxo ba mu sës ne ko tar ci mbéj sëriñ bu mu mën a doon àjjana nitu koy liggéey moo fay dugal boppam leer laa leen di wax sëriñ bu taxaw ne la taalibe man mii mën naa laa dugal àjjana boo defee nii boo ko defee nii xàcc bu sësee tar na dal parce que waxul dëgg kooku kay maa leen ko wax àjjana sëriñ mënu fa dara sëriñ mënu fa dara say jëf rek li nga defal yàlla li nga leble yàlla nag xol bi dafa rafet te dafa mën a baale waaw man nga gis benn aadama muy saaga ndey ñaaw lamiñ di affiché ay nit di wax ci ay lëfakki dataak wàllum kattante nga ne ku bon la xam nga yéen da ngeen cee gaaw nit kuy def lu saaga ndey rek ngeen ne dafa bon te pourtant li nekk ci xolu aadama xamu leen ko kenn gënu ko yàlla nee na ci alxuraan xol bu rafet lay fay aadama da ngeen koy gis nii rek jugé ko safara la jëm man koy boo ko gisee àjjana mën naa préparé wu xam ne dinaa dugg yaa ngi jum mën naa saaga ndey yow ma génn àdduna yàlla dugal ma àjjana yow mi doon wax naan boo ma gisee àjjana na nga préparé wu yàlla jël la dugal la safara waaw parce que man li ma daan def fës na yéen ngeen may suuse ci loolu mais am na ku nekk ci suuf lu gën a bon di def lu gën a bon li aadama di def ngeen dëkkal ko fu baax mi ngi mel ne imaamu jàkka ji julli chaque jour di julli di woor di joxe asaka mais mi ngi violé ay nit ci suuf mi ngi laalanteeg jabaru jàmmoor yi kenn xamu ko diggante moom ak yàlla la yéen lim leen di wan mooy bëgg na yàlla bëgg na yonent bi diine ji moo ci man asaka moo ci man korite moo ci man tabaski moo ci man kooku dee yàlla dugal ko safara
jël Adama bi doon saaga ca kaw di daggal nday nit ñi ne ko àjjanaa ngi nii mooy sa kër kenn mënu ci dara sunu borom ay dogal da ngeen a xamul rek bu ngeen xamul kéemtaanu sunu borom kenn du jugé nit ay kii safara la jëm boo ko gisee àjjana da ngeen a dof wéru leen moo tax ma ne jàngu leen xamu leen alxuraan xamu leen lu yéen ci bi wax yéen da ngeen a jàngul loolu la maanaam débat ak yéen day metti man donte réew naa sax mais dama xam alxuraan man dama xam yonent bi lu mu wax xam li yàlla wax ci biir alxuraan foofu lañ wéret maanaam loolooy sunu différence man ak yéen maanaam man dama jàng dama xam lépp lu yàlla wax ba pare di def lu ma neex saa yu ma bëggee reculer nag tamit nga xam ne tuub day wees foofu la différence bi nekk man ak yéen du dëgg waaw maanaam tey daal bu ngeen gisee live bi pour ñu mën koo tëkk ci lu bari mooy temps bi day wees ku mën a tuub mën a jéggalu sunu borom di def lu baax continuer nga def ko mais man moom Adama wax dëgg yàlla ku ma tooñul dootuma duggati ci say mbir ay officiel ay nit saagaal ndeyam defal nii nangam nga topp leen di taral yi rek loolu dootuma ko defalati benn mi def saaga wu ma ndey kenn ku bëgg ku la officiel ay nit di ko saaga woowal sa yaay wala sa papa wala say mbokk ñu saagal la ko man duma xaju kenn lu leer laa bëgg nag ngeen dégg ko mu leer ci nopp sénégalais yi amatuma fii ku may affiché di ko saaga ndey te defuma dara ku ma tooñ nag dinaa ko diggaale ak yow ku dugg samay mbir dinaa ko diggaale ak yow man duma baale lu leer laa wax man dama am jabar sama jabar ji sama nawle la te dama war a am ay doom waaw samay doom danoo war a màgg te danoo war a gis seen papa lu rafet li muy def ak ni mu daan doxee ñu doxee noonu mais bu nu juddoo fekk seen papa àdduna bi yépp saaga ndey ak katal sa ndey ak ñafal sa ndey ak sa data yaay ak nangam buñ sukkandikoo ci loolu mën nañoo bon parce que dañ naan seen papa kan nii la fi daan def ñoom ñëw nekkee nii balaa loolu dee trop nag yow nga xam sa benn yoon boo xam danga koy jël pour buñ màggee ci loolu kat dinañ xam ne seen papa kat archive yi lii la woon mais présent moom tamit lii la mais topp nit ñi rek tirimari saaga ndey katal sa ndey ñafal sa ndey nangam taanal sa ndey jusqu'à quand amul munta arrêt loolu dafa am moment boo koy def moment bu muy yem waaw bu fekkee sax man kenn xamuma woon sax baax na mën na saaga ndey ñu xam ma mais man awma lu may prouver ci Sénégal international la àdduna bi ñëpp ma xam doo lim ñi gën a siiw Sénégal te bëre woo ci Adama kon man lan laay prouver Sénégalais yi man ba war a mën a toog di saaga ay ndey di continuer ak di afficher ay jigéen awma lu may prouver man biir Sénégal ñëpp ma xam bu dee siiw ak tur am naa ko xam nga loolu moom waruma ko loolu moom benn point la bu ñu teg à côté ñëpp ma xam sama empreinte dama koo marqué ba ñëpp xam ma ci réew mi àdduna foo mën a dem xam nañ kuy Adama Boss Day Negri léegi nag bu loolu amee il est le temps nag ma taxaw nekk ci yeneen vibes nekk ci yeneen level ndax amatuma lu may prouver loolu la rek moo tax moo waral changement yeeg bu ngeen xoolee Adama xam ngeen ne Adama ni mu meloon bu njëkk ak léegi différence bi dafa bëri torop parce que awma lu may prouver di kan moo may laam-laamee ci réew mi kan ku may laam-laamee Sénégal kan ngay tudd am na ñoo xam ne sax boo leen tuddee Sénégal kenn xamu leen Adama Boss Day Negri rek foo dem ci àdduna bi xam nañ mooy kan lan lay prouver man ci réew mi amatuma man prouver ci réew mi du dëgg waaw léegi nag dafa jot nag xam nga ñu nekk ci yeneen ate item maa ngi lay ziare nekk ci yeneen bagage nekk ci yeneen level parce que déegi gaaw na nit ñaa ngi déegu gaaw àdduna bi dafa jeex ba pare foog naa yenn yi jëru ko fi
il faut ñu reculer ñun ñëpp muy man di yéen ku nekk reculer ñu jàppante nekk benn ndey ak baay bu nu amee actualité ñu wax ci actualité bi su actualité amul ku nekk vivre la ngay vivre mais saagante nday yeeg waxante lu ñaaw yeeg tafiti kii taf kale taf kale amul benn sens ay wax yu bon ay bàkkaar yu bari la lay jural te doo am ak leer bu ngeen xoolee temps yi ni ma leeree sama kanam rafet ma belli lool ku ma gis fi mu toll nii da ngay foog ne sax damay diw te fekk nii la ma yàlla bindee ma mel nii parce que damaa yu bëri yu maanaam yu bëri boo ko def doo leer wax yu bon yi kenn mënu cee dëkk doo leer doo am ak leer doo am dara waaw soo nekkee nite nekk en nice nekk say bagage si bopp da ngay nekk beneen aadama nekk beneen level du dëgg waaw lii moom mooy àdduna waaw dafa am loo xamante si nii gis nga àdduna day changé waaw il faut gars yi ngeen gën a góorgóorlu ci seen bopp di jéggalante ci seen biir waaw dee leen di jéggalante di nekk ci seen biir xam nga di dimbalante àdduna amul solo waaw parce que man mii tamit damay fréquenté ñu bëri ba pare man li tax sax ma war a gën a wàññi loolu sama xarit bi merci beaucoup Baba namm naa la nag gëj naa laa gis lool jërëjëf Baba moom xam nga buy seetaan live moom day protéger live bi bokkut ak yéen Baba dafa am njariñ moom gis ngeen ko noonu waaw Baba jërëjëf yàlla la yàlla fay gis nga Baba li ma doon wax rek gis nga àdduna bi dafa jeex ba pare parce que Sénégal boo nekkee dof dañu lay utiliser maanaam dañuy yor seen xaalis toog en coin léegi yow def la am dof nag bu ñu waree saaga nday war a génn yow la ñuy yónnee naan la saagaal diw yow nga topp li rek di tararari ci li 500 000 lay may ak 1 million nga xam ne mën nga koo liggéeyal sa bopp léegi nag loolu moo jeex biir Sénégal instant bi nit ñi dañoo mature ku lay jox 500 000 pour nga saaga ndeyam na affiché yaayam jox ko yaayam moo ko gën a yàlloo jox photo yi yaayam affiché ñooñu saaga ko wala ay mbokkam man amatuma jot boobu de déedéet man moom wax dëgg yàlla amatuma temps bu may toogee di saaga ku ma deful dara non dootuma saagaati kenn sama yónnewul ci kenn man sama yëfi bopp rek ku ma tooñ dinaa ko diggalante ak yow yaa ngi dégg léegi nag loolu moo war a jeex Sénégal gars yi yéen da ngeen a war a yeewu ngeen focus ci seen bopp parce que gis nga dee bii dafa gaaw de te sa diggante yow ak yàlla ku jar a sóoraale la bari sa digganteeg doomu aadama yi man mii rek saaga naa ñu bari ñoo xam ne nii sax defuñu ma dara barki Serigne Babacar Si man mii di wax ak yéen ñu bari amuñu lu nu ma def te ñooñu ñëpp tey jii dañ laa war a jéggal nga waxtaan ak ñoom parce que yaa leen tooñ loolu nekkul victimiser wu nekkul ak ragal mais non ak tooñ la da ngay xalaat sa diggante ak yow ak yàlla kaay ma wax la de yow mal xiyaam li muy tàng yëpp doomu aadama yi ñoo ñuy tàddeel comme man mii sama digganteeg diw yàlla mën na baale lépp mais lu dox sa diggante yow ak doomu aadama bi du ko baale maanaam nit ak nit dafa garaaw loolu mooy yeexal yow mal xiyaam li ngeen gis muy tàng lépp ñaara fay yàggal nit ñi doomu aadama yi tooñ ñi doon tooñante seen biir ak bolom alal yi lii moo tax taxawaay ba yàgg bu ngeen déggee ñu naan yow mal xiyaam taxawaay bi daa yàgg nit ñi dañuy ñaq lii ko waral borom alal yi yàlla dafa bëgg a xam fan lañ dugaloon seen xaalis bi fan la jógee naka loon ci daan dunde ndax riba la ak nun ci daan toppatoowee ak ndax jar nañ seen njaboot gi ak xaalis bi nu mu demee fa xaalis bi commencé ba fin bi fa lay sunu borom di sukkandiku borom alal yooyu nag ak maanaam nit ñu si mel ne man mii ak keneen doon tooñante si diggante nit ak nit dañuy xool nit ak nit kii kat ndax kii mën na jéggal kii ñu jël say tiyaaba di ko wàññi yow di ko wàññi di ko jox kële yow ngay am bàkkaar moom muy am ay tiyaaba loolu buñ ko mënee invité nañ ko invité parce que nag diggante ñaari doomu aadama yàlla nee na loolu mënu ma ci dara de mën naa baale lépp nag mais nit ak nit c'est difficile moo tax ñu war a xool li ñuy def bu leen yaakaar ne man damaa def de nee naa leen man dama jàng xam li yàlla wax dafa mel ne déggu leen fi may waxee man lay neex man ma def lu ma neex noonu nag laay defee lu ma neex taxaw man xanaa xamu aadama ku koy topp ci rythme yi yaa ngi ndax sa bopp de man mën naa génn ci lu ne bàyyi la fi nag yow nga des si nag nekk dof bi bu leen yaakaar ne dof laa de man mën naa dem ba sës
daal di xam ne c'est trop tard ma daal di wàññeeku nekkaat samay bopp bàyyi la yow ngay ngi dof yow mi yaa dof mais man dofu ma de man ku may topp yaa ngi ci erreur parce que man mën naa wàññeekuwaat nu mu gën a gaawee nii laay def bàyyi la fa yow waaw man lépp laa xam lépp laa xam waaw moo tax fi mu toll nii nañuy focus ci suñu bopp nekk suñu yëfi bopp détails yi gars yi di dugg sax jëru ngeen ci dugg ay panel yi yàllaa ngi wax fee Ivoirien yaa ngi wax amul njariñ temps bi ngay perdre noonu di wax ci yàllaa soo ko liggéeyoon am dara temps bi ngay perte noonu di afficher nit ñi di saaga soo nekkee ci sa yëfi bopp kenn nga xamul la dara yaa ngi si yoonu bopp da ngay focus ne yaa ngi avancé nit ñaa ngi arrière lan mooy arrière yoon nit ñi parce que ci TikTok bi lañ nekk matin soir di saaga ay nit di afficher ay nit ak di topp ay cas yow bu boobaa yaa ngi liggéey di focus sa bopp defar say bien ba mu baax ñoom ba tey seen dara du sens seen vie parce que tamit lu nekkee ci TikTok bi amul njariñ du continuer lii mënut a continuer de lii du continuer parce que nit ki da ngay soxla sa vie après mag day ñëw xanaa nag doo màggat nag yor ay sët nag continuer lii kon balaa trop tard yow nga reculer parce que mag day ñëw di da ngay màggat waaw léegi nag loolu moo tax waaw loolu tax instant bi ma jël samay décision ferme quoi waaw nekk samay bagage si bopp you know waaw waxoon naa sax maanaam ñi ma doon wax ci Fatou Ndiaye ak yooyu dama leen di afficher fii ak yooyu mais loolu sax foog naa loolu du jëfu nit parce que temps yi na daan wax yooyu yaa ngi woon ci guerre ak ñoom Fatou Ndiaye te loolu dala arrangé woon kon boo demee tey ba jubóog ñoom walbatikuwaat di def loolu loolu day nuur defu naafiq te du nekkul lu rafet sax te du lu baax ñooñu tamit dama leen di bàyyi ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm ñu juboo ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm nekk tawfeex ma focus sama bopp nekk samay affaire bopp du dëgg parce que àdduna amul solo waaw yaa ngi dégg waaw àdduna amul solo waaw te xam nga waaw léegi dafa gaaw du dëgg waaw moo tax fi mu toll nii waaw parce que ñoom dañ la daan aider di la dimbali nekk ci suuf di la dimbali di la aider ngay gañe ay xeex boo demee tey ba jubóog ñi nga daan xeexal waroo leen a jël di leen weer ñoom tamit parce que temps yéen lay dimbali kat neexoon na ci yow de parce que daan nga kontaan ci ñoom parce que yaa ngi gañe di am ay victoire ak di wax loo xamante si nii xam nga ko te ñoom ñoo la ko daan wax léegi nag boo demee tey ba tey nga jubóog ñoom ñëw di génn di wax loolu moom defu nit xalaataan naa ci léegi fii ma toog nii xam ne c'est pas possible de faire yooyu chose damay bàyyi lépp mu sedd focus sama bopp nekk sama bopp en tout cas daal ñi ma bokkal nday bokkal bàyyi moom dinaa bokk ak ñoom nday ak bàyyi waaw nekk sama yëfu bopp du dëgg waaw loolu moom mooy àdduna waaw su toll nii daal xam nga àdduna bi daal gars yi waaw képp koo xamante si nii mën nga tuub nga dellu ci yàlla def ko nit ñi taxul ñu koy def de mais yow sa digganteeg yàlla ak lu baax ci sa vie nit yi ku leen topp dinañ la yóbbu safara gëmuñu dara dangay saaga ndey rek ñuy tàccu affiché nit di saaga ndeyam rek ñuy tàccu bis dina ñëw nga am sa bis ñoom ñëpp ñu di la ree man nag yàllaa ma dimbali booba ba tey maa ngi am jàmm nit tëkku nu ma fu ne ku nekk ci yéen xaar na sama defet mënoo ko gis parce que man nag du ma genre nit yoo xamante si nii du ma nitu noonu